nga ñëwoon ci levée du corps général Mamadou Niang tey ban témoignage nga mën a def ci moom. waaw ginnaaw bu ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lu ñu mën a jàpp ci général Mamadou Niang mooy nitu jàmm la woon pusoo la woon buy ñaw buy boole doomu Sénégal muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw mën nañu wax ne moom soldaaru démocratie la woon soldaaru république la woon ku fonkoon lu ñuy woowee déggoo diisoo walla ci nasaraan consensus loolu moo waral mu jiite ONEL observatoire national des élections mu nekk ministre de l'intérieur ba yàlla di ko jëlee fii ci àddina mu nekkoon njiitu commission politique bu dialogue national moom nitu jàmm la ci la yaroo ci la màggee mu nekk loo xamante ni xëy na mën na jaaxal nit ñi ci koo xamante ni militaire nga parce que dem na ba am grade militaire général bu ñu waxee militaire ñu wax ngànnaay waaye militaire boo xamante ni bu gën a baax mooy koo xamante ni dafay wut jàmm ndaxte dañuy wax ne liy indi jàmm mooy aussi ku nekk nga xam fi nga war a taxawee ak ni nga war a tooge mu amoon rigueur ci loo xamante ni ci wàllu militaire bi ci wàllu itam bi mu nekkee ci vie civile boo xoolee général Mamadou Niang joxoon nañ ko aussi dossier Casamance maanaam mu nekk koo xamante ni moo doon gérer le processus de paix te loolu nekkul woon lu yomb ndaxte diggante ay sénégalais kese ndaxte buñ ko fàtte Casamance du l'armée Sénégal ak beneen réew mais l'armée Sénégal ak doomu réew ñi ñoo nekkoon di jàmbaarloo moom mu taxaw ci taxaw boo xamante ni bu rafet nekk itam diplomate loolu yëpp nag mën nañu wax ne dafa bëri woon ay dimension foo ko nattee rek mu taxaw fa taxaw boo xamante ni taxawaay bu rafet la man ci sama jëmmu bopp en tant que journaliste bokk naa ci ñi nga xamante ni def nañu moom émission saa yoo defek moom émission boo ko laajee mu tontu la ci analyse boo xamante ni bu am solo bu muy def ci situation bu ñuy dund waaye nag ci avenir u réew mi ci avenir u Afrique mu bàyyi ñu loo xamante ni aussi mooy li ñuy woowee mémoire ndaxte bind na loo xamante ni souvent bëriwul ci suñu réew yi parce que ñun dañuy li wax bi moo gën a ëpp moo gën a bëri ci ñun que bind bi moom bind na loolu aussi lu am solo la lu ñuy rafetlu la képp koo xamante ni mës ngaa dégg général Mamadou Niang boo ko xamul woon sax boo jàngee livre bi di nga ko gën a xam li ñuy def daal mooy ñaanal ko yal na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ñaanal njabootam ak ñaanal waa Sénégal yi Oui, Amadou Kane Diallo, ancien maire de Dioum, ancien directeur général du COSEC, ancien ministre conseiller, actuel conseiller départemental de Podor, en charge du secteur des technologies. Alors, actuel médiateur aussi, financier, en charge des assurances du Sénégal. Alors nga ñëwoon fii ci levée du corps du général Mamadou Niang tey ban témoignage nga mën a def ci moom. nit ku baax dem na nit ku baax a baax mais surtout nit ku am xam-xam parce que man général Niang xam naa ko parce que ancien enfant troublant et fekk naa ko Londres bu mu nekkee ambassadeur boobu maa ngi seeti Baaba Maal wérul woon ñuy waxtaan boobu laa xam nit ki boobu laa xam ndeke moom xam-xam bu rëy la ko yàlla may mais nit ñi xamuñu ko dañuy defee ne militaire rek la mais moom militaire bu jàng la bu xam comme ni militaire yu bëri officiers généraux yi di jàngee bon nit ku baax la te dafa xam culture ak aada Sénégal dafa xam tamit diine Sénégal ak les familles religieuses donc man jaaxluma bu fekkee ni moom en tant que président commission politique bu dialogue national bi mu réussir lu mu réussir parce que ku mën déglu la ku mënoon waxtaan ku mënoon déglu ku wàcce woon boppam ku mënoon déglu nit ba gis ci bunt moo tax mu mën a jubale opposition bi yëpp ak majorité bi donc général Niang vraiment perte nañ ko mag bon moo taxoon tey ma tenir dem naa ba hôpital finalement heureusement ambulance bi sama kanam la génne ñu toppante bon julli ko fii ñu ngi dem di ko yóbbu Yoff mais Podor perte na Sénégal perte na seet si woon na ma tamit bu mu nekkee ministre de l'intérieur à Ndioum à l'époque donc bon vraiment suñu mag la man ancien enfant troublant yàgg na ma di wax aussi et fi nga teg sa tànk foofu la jafandul donc maa ngi jaale këram
jaale président de la république jaale armée bi yëpp jaale bépp mbokk Podor jaale Abdourahmane Niane bi nga xam ni rakkam la moom la tuddee aussi doomam bi jaale ñëpp yal na ko yàlla xaare aljanna yal nañu yàlla dindil mbas mi ci Sénégal yal nañu yàlla defal jàmm yal nañu yàlla defal jàmm yal nañu yàlla defal jàmm